le 18h. à 18h. à 18h. waaw. ay carte lay joué moom ay carte lay joué. Macky Sall yóbbu na ma sama doom bu tudd Mouhamed. benn feebar mu ne xam ne 2 ans mi ngi hôpital te dañoo sensé xol bi Macky Sall moom mu yóbbu loolu. nga yaakaar loolu mën naa ko bal Macky Sall. C'est vrai c'est pas évident mais Aliou Ba dina la baaxee ñu may ko tuuti ndox. mais sant yàlla parce que man nit kese la man mosuma tooñ kenn te dama défendre réew mi man ku ma gis xam ni lu baax laa bëgg ci réew mi dimbale askan moo tax may jóg man ma nekk moomeelu Serigne Touba di défendre Touba Macky Sall jëm a toroxal ba loolu lépp mu dal ma ko te yemul si man kese ni ma ko defee ni la ko defee ñeneen ñeneen ba ci Ousmane Sonko tëj ko sa jaay ko doole tuumaal ko sàcc portable dem tuumaal yeneen tuuma Bassirou Diomaye Faye tëj ko si benn sax boo xam matul 2 mètres mais loolu nga jàpp ni ñun man de. baaluma ko li nga xam moom la ma def te dinaa ko topp ba si biir bàmmeelam te à tout moment ma julli dinaa ko ñaan yàlla gën ko toroxal. jërëjëf waay sëñ bi. parce que loolu la jéggale ak jëllale man dama ko jéggalut maama sama wàll jéggalu ma ko. te tamit Cheikh Abdou Bara maa ngi yóbbante Cheikh Thioro commencé na am dunguru ndax moom ay carte lay joué c'est sûr que dina jaamu Cheikh Thioro ba bëgg a bokk ci législative bii di ñëw looloo tax muy neexalaat nii rek du leneen xam ngeen Cheikh Abdou na la mel mais na ngeen moytu nag kero la merci fu mu bokk rek élection du gagné loolu moom ngeen moytu ko. du dëgg. déet waay. maa la ko wax le 18h. à 18h. à 18h. waaw. le motard bi dem yóbbul ko ki nga xam mooy Amadou Mame Diop. fan. bureau assemblée nationale. bureau am la ko déposé. ba mu fa demee déglu ma rek ba mu fa demee fekk na fi benn gendarme ak secrétaire am bi mu demee peut-être Amadou Mame Diop nekk këram yóbbul nañ ko këram mais confidentiel la waaw mais bu ko neexoon dana xam li si nekk xaw ma dajju na xaw ma dajju. salaam gars yi ziar naa leen bu baax a baax Cheikh Abdou Bara Dolly lañ leen indiloon tey dégg ngeen bu baax a baax man Cheikh Abdou Bara moom barka Cheikh Abdou dama ko commencé fan quoi ndax instant bii nii moo ngi ci jeu dëggantaan la nekk quoi Cheikh Abdou Bara man c'est la première fois ma gis Cheikh Abdou Bara Dolly muy jooy quoi man muy jooy mais muy jooy lu bokk ndax Cheikh Abdou moom lii moom du jooy moom wax dëgg fa lii moom du jooy warul nga gën a traité affaire bi gën a dugg ci xolu nit ñi quoi mais Cheikh Abdou Bara moom yaakaar naa ne day joué rek nee na Macky Sall moo ko yóbbee ba benn doomam bu mu tuddee Mouhamed dafa feebar mu ngi France mu ngi bitim réew di faju quoi xaw ma sax ci ban dëkk la nekk astafurlah mu ngi bitim réew di faju quoi nee na xol bi dañ ko changé quoi nee na loolu yëpp Macky Sall moo ko yóbbee quoi ba jooy na si affaire yooyu noonu yërëm naa ko trop mais Cheikh Abdou Bara ni mu mujjee mooy affaire comédie quoi mu ne le 18h la affaire bi egg si assemblée xaw ma lu mu ko waxee noonu non Cheikh Abdou Bara le 18h moom fan la am mais Farba Ngom duut na la ko nag nee na li ngay def yëpp da ngay jouer kese nee na da ngay jéem a manipuler gars yi nee na da ngay jéem a nax Serigne Thioro Mbacké ba di ko jéem a ni mu ko waxee moom rus naa ko waxee noonu sax wax dëgg fa yàlla nee na da nga koy jéem a topp daal affaire yooyu noonu pour am place ci élection bii di ñëw élection législative bi xam ne moom lañ war a tànn député yi nga xam ne ñoo war a dem assemblée nationale. nee nga da ngay jéem a neexal Serigne Thioro Mbacké pour mu dugal la ci seen liste quoi liste Pastef bi mu dugal la fi pour nga mën a demaat assemblée Farba Ngom loolu la wax. Cheikh Abdou Bara nag tontu woon na ko ci beneen vidéo quoi mais tontu bi indiwuma ko fii nii sama gars man yan laay laajtu quoi nan ngeen gisee sorties yi nga xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly moo ngi koy def quoi jëmale ko ci waa Pastef yi da leen di défendre carrément tout instant bii nii moom. comme li Farba Ngom wax mën naa d'accord ci li nga xam ne loolu la wax quoi Cheikh Abdou Bara man dama jàpp ne day jouer rek waaw day jéem a naxaate manipuler comme ni ko Farba Ngom waxee pour nekkaat député moom nag fi mu ko bëgg a jaaree mooy ci waa Pastef bi la ko bëgg a jaaree quoi man sama xalaat quoi samay gis-gis
comme ni ma ko waxee woon rek gis ngeen Cheikh Abdou Bara yow mën nga ñëw naxee Sonko quoi defal lu la neex nit moom ku nekka mën nga ñëw naxee ci Sonko yow bëggal Sonko rek même booy nax même boo ñuy nax même boo ñuy manipuler bëgg nañ quoi naxee ñu Sonko rek waaw Sonko moom kenn mënu ko nax waaw kooku moom yàlla may na ko benn xel boo xam ne pour nga nax ko moom du yomb quoi jamono jiñ toll nii nax nañ ko fi nag naxaat ko fi mais yaakaar naa pour nga naxaat ko du yomb de Sonko lim dund boobu ba léegi bu ci yeewul yaakaar naa ne dara dootu ko yee Barthélémy war na ko yee am na benn maire boo xam ne fal nag fële xaw ma Cambérène la xaw ma Yoff kooku nag gis naa muy wax lu metti naan yàlla moo ko fal ak askan wi waaw nee na Sonko falu ko keneen falu ko mais am na ci droit waaw su ma waxee yàlla moo ko fal nag gars yi mën nañ ko jàppee leneen quoi mais yàlla day fal nit jaaral ko ci loxoy nit waaw après kooku nag day wëlbatiku war mu ne yàlla moo ko fal mais jaaralu ko ci loxoy Sonko waaw mooy loolu ku fi fal yàlla moo la fal mais da koy jaarale ci loxoy nit yàlla du jékki-jékki rek wàccee nit ci kaw asamaan ne teg naa la président non non loolu amul da koy jaarale ci loxo nit ñi bañ fal la loolu moo nekk quoi waaw Sonko nag fal na fi ay maire fal fi ay député ba fal fi président de la république waaw ñu ci bëri nag war nañ ko waaw mooy loolu sama gars yi ca Abdou Bara nag yal na ko yàlla dimbali ba mu waa Pastef accepté ko bu mu dugg si biir waaw ba demaat assemblée Sonko moom li may wax rek samp taal bu yàlla taal la quoi même bu la jàppalee ba nga yéeg tamit boo ko waree tamit du ko wàññi dara moom day def ngir yàlla quoi deful ngir nit ñi day def ngir yàlla fal na fi ay maire yu bëri yàlla rek moo tax muy def ñun nag yàlla rek moo tax ñuy wax waaw fii ñu fi bëri nangu nañ ne liñ am Sonko la mais ñu bëri tamit bañ nañ ne liñ am nee nañ liñ am du Sonko waaw nee nañ Sonko defalu leen dara Sonko falu leen Sonko defalu leen tus waaw xas nañ ko daal ba mu raab ginnaaw bi nga xam ne falu nañ bu pare ànd nañoo ak Ousmane Sonko campagne ba Sonko dimbali am na ñoo xam ne sax ñoo ngi doon jooytu naan li tax Sonko demul seen koñ yi naan Sonko dafa war a ñëw suñu koñ yi di ko xaar foofu noonu waaw fii daal benn maire bu fi nekk daal waaw ci yeewu askan week Pastef ak Sonko moo la fal loolu moom mu neex mu naqari loolu moo am quoi am na ñu naqari nag mais loolu moo am te balaa ñu ciy xam dara élection député yi waa di ñëw nii waaw danañ ci xam dara xam naa danañ tas assemblée moom yàgg danañ ko tas buñ ko tasul le 13 bii di ñëw tamit yàgg dinañ ko tas te man am naa yaakaar ne danañ tas assemblée te buñ ko tasee demal ci élection député yi danañ xam ne lépp dëgg la quoi élection mairie sax moo war a gaaw a ñëwaat nga gis maire yi nekk fii di bandi lu yëpp dinañ xam kan mooy kan dinañ xam kan moo faloon kan ak kan moo falul woon kan lépp dina leeran waaw yow naxaate nga ba may la loxo ba nga jóg taxaw am tuuti doole commencé di jéem a xas ki nga xam ne moo la jàppale woon ba nga egg fi nga xam ne foofu nga egg tey mais yàlla baax na élection mairie yàlla na gaaw a ñëwaat élection député yi moom xam naa léegi mu ñëw waaw ndax assemblée moom li tey ñu tas ko moom yaakaar naa yàggatul buñ ko tasee ba demaat ci élection député yi da ngeen xam ne yàlla jub rek la santaane waaw am na ay député yoo xam ñoo ngi biir APR moom bu yëboo nañ profité lépp luñ mën profité nañ ko def instant bii nii ndax xam naa ne li leen dese moom bëriwul moom xam naa député yi nga xam ne ñoo nar a dem assemblée moom su woytuwul 1% la fa bennoo nar a am de waaw ci des yëpp Pastef waaw gis naa nag ñuy jéem a taxawal ay yeneen coalition sama gars bu yëboo ngeen noppalu fii Sonko moo fi nekk loolu ñëpp d'accord nañ ne Sonko moo fi nekk quoi waaw comme ni ma ko waxee Cheikh Abdou Bara ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax waa Pastef accepté ko mu dugg waaw man moom yërëm naa ko quoi bëgg naa tamit waa Pastef dugal ko ci seen liste bi nga xam ne moom lañ nar a def ci élection législative bi yéene naa ko mu bokk ci waaw ndax ñun gis nañ bu baax a baax li nga xam ne loolu lay def waaw gis nañ ko yéene nañ ko tamit waaw Serigne Abdou Bara Mbacké Dolly ñoo ngi lay ñaanal jàmm daal ak salaam waaw lii la Macky Sall def nag métti na la trop ba mu jaral la ay jooy nii xam naa ni métti na la trop Cheikh Abdou Bara mii taxaw di jooy ndax luñ ko def ci lu métti non métti na ko de mais yal na ko yàlla defal jàmm yaa nga nag doo ko baal waaw am nga ci droit
xam nga si droit bu ko baal tey bu ko baal ëllëg gars yi maa leen di béggee bu baax a baax di leen sant di leen jox dig daje ci beneen vidéo di leen wax ngeen di abonné di like jaajëf sama gars yi